أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا قريب يا مجيب صل على سيدنا مولانا محمد صلاة تحول بها بيني وبين إبليس وما والاه أبدا وتجمع بها بيني وبين رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم في الدار أبدا آمين يا رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di jiital ci ziar bi nag Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ñaan suñ borom mu yàggal ko fi te yéen di jàmm ci liggéeyal Xaadimu Rasul suñ borom def ko ci lu kawe njortam te ànd ko ak noonu naka noonu nag lañ koy ñaanal nag si am di muudu mbenn ndax ku ne Serigne Touba ni Cheikh Ibra mel ne nag ñu ñaanal Sëriñ Muntaxa rek lañ koy ñaanal moom it liggéey bi nga xam ne yenu na ko muy liggéey bi Cheikh Ibra bi suñ borom defal ko ci lu kawe njortam te ànd ko mbooleem Baay Faal ñu ngi ziar ñëpp di bala ak ñëpp di fas yéene nag liggéeyal Cheikh Ibra ci vidéo yi nga xam ne ñu ngi koy def ci Alwadoud TV di ziar bu baax suñ caméraman suñ Xaadim Touré ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mu ngi koy taxaw mu mel ne nag ñu ngi nekkoon ci di waxtaane njariñal salaatu ala nabi keroog nu waxtaan ci tëgg leeral ana lan mooy njariñal salaat mbokk yi waxoon na leen keroog ne leen jaamu yàlla gog bu ko nit defee yàlla nang ko fi sansé du xool ndax kii daa ngi sël du xool ndax kii day jëw du xool ndax kii day rambaaj du xool loolu waaye foo ko defee rek saa boo ne sallallahu ala muhammad suñ borom nang ko ci sansé boo ne allahumma salli ala sayyidina muhammad suñ borom nangu maanaam daal yàlla bëgg na yéen sansé bëgg goo xam ne foo ko waxee rek mu nangu ko te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal na boppam moom yonent bi sax daana julli ci boppam loolu ñu bari xamuñu ko yonent bi daana ko def ngir na day sàkku yool boobu yàlla wax ci ku julli ci moom allahu akbar mbokk yi loolu nekk loo xamante ni lu kawe la te lu yéeme la sax nga xam ne hadis bi nga xam ne rek moom laa tiim waaw yéen saa san wax na ne wa man salla alayya alfan zahamat katifo katifi ala babil janna nee na képp koo xam ne julli na ci ñun junni yoon yéen di sansaram nee na sa mbagg ak sama mbagg mooy katifo katifi ala babil janna nee na kooko noonu julli googu mbaggam ak sama mbagg nee na ci bunti àjjana dañuy xool ba xam maa ngi moom kat mooy jiitu maanaam loolu yéen sansa boo ko waxee fi biir ne yaay jëkk a dugg yéen bi àjjana waaye dalay xamal kiy julli ci moom ana naka la koy jege loolu mooy sansu addis bi te mbokk yi nag addis bi boo ko jëlee mën nga cee jàngate lu baree bari ndekete kon ñi gën a jege yàlla ñi gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ñi nga xam ne dañoo saxoo di julli ci moom ñi saxoo di julli ci yéen sansalam fu toog naan salli ñooñu ñoo gën a jege yonent bi sansalam am na sax hadis bu wax ne képp koo xamante ni day julli ci man lu bari man a yow suñ këree ci àjjana ñooy den nga xam ne sa kër du sori kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi loolu nekk na loo xam ne nag kenn ku nekk ci ñun war naa xalaat tànk tubéyam laxasaayuwaat ngir fonk li nga xam ne mooy salaatu ala nabi mbokk yi ni ko Sëriñ Tuubaa waxee rek te keroog ma leen ko mu ne imam Sanusi moo ko nettali xad na sa sayxuna Sanusi sarif radiyaanu dëhër rabbuna latif bi annaha tuxni anil murabbi li jazbil fatali qurbil hibbi imam Sanusi dane salaatu ala nabi doy na ab sëriñ ne doy na ab sëriñ ba duñ la tarbiya day jës bo sab xool fab sa ruuga tarxiya nga xam ne tey ji képp kum neex boo fi bàyyi woon sëriñ sépp ci àdduna daa di jàpp sallallahu ala muhammad muy salaatu gu mën di doon jàpp salaatu ala nabi Sëriñ Tuubaa nee na di nga àgg ba ci àgguwaay ba imam Sanusi moo ko wax Sëriñ Tuubaa nettali ndax salaatu ala nabi ana moo waral soo koy def maanaam bu la neexee bu dul sëriñ mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo lay tarbiyaal li nga xam ne mooy boppam moom yonent bi salaam moo lay tarbiyaal boppam mooy tarbiya ki nga xam ne day julli ci moom yonent bi moo koy yaral boppam jàpp naa ne nag ñu baree bari am na sax jàngkati téere yoo xam ne seenu gëstu dañ koo jëmale ci salaatu ala nabi
waaye bu noonu yër téere yi wax ci salaatu ala nabi lu mel ne afdalu salawaat wala téere yi ko nduru kon ñoom danañu gën a góorgóorlu ci li nga xam ne mooy salaatu ala nabi mbokk yi salaatu ala nabi dana may nit wërsëg wu yaatoo boo demee ci fawzul muti xam bu sëñ Tuubaa lépp lu ma leen wax rek bëgg naa leen indil dalil boo xam ne comme ni ko sëñ Musaa Ka xanaan lu ma lax ci alxuraan laa tuxale mbaa ci hadis wala ci daam laa ko jële lu ma lax lu nekk rek bëgg naa laa indil ayat alxuraan wala ma indil ab hadis waaw wala ma indil la waxi sëñ Tuubaa wala kenn ci gaa yi yàlla loolu lañ bëgg ndax xëy na li ñuy wax dana àgg fu nekk kenn ku nekk it dana ko dégg bu ko fee nag faaw rek kon nu mën a indi dalil bu wér yént bi sallallahu alayhi wa sallam ab hadiis ngi ba léegi laqitu jibril fa qaala inni ubashiruka anna allaha yaqulu man sallama alayka sallamtu alayhi wa man salla alayka sallatu alayhi wa qaala sallallahu alayhi wa sallam jaani jibril alayhi salaam fa qaala ya muhammad laa yusalla alayka ahadun illa salla alayhi sab'una alfa malakin wa man salla alayhi almalaikatu kaana min ahlil janna jibril alayhi salaatu wasalaam dafa mos a dikkal yéen salaam ne ko bégal yaa muhammad yow sa borom wax na ne yàlla sa borom moom wax ne ma képp ku julli ci yow muhammad képp ku sëlmal ci yow mu sëlmal ci moom yàlla musal la waaye mu sëlmalu yàlla ci jaam bi ana lan la dana la yokkal ay daraja yokkal ay maqaama jéggal la say bàkkaar boole la ci aw nitam yàlla dara jërëm kii julli ci yéen saasa waaye wa man salla alayka sallatu alayhi waaye ku julli ci yow it yàlla julli ci moom keroog yéen saasa bég na mbég moo xam ne ñëw ñu mësu koo bég waaye bokk na ci bis yi gën a bég lii ko Seydina Jibril wax mu xam ne boroomam kat fonk na ko fonk goo xam ne wax dëgg fa yàlla lenn lu nekk maanaam jagleel nag ba tey yéen saasam ne jaani Jibril alayhi salaam Jibril alayhi salaam dikkal na ma fa qaala yaa Muhammad laa yusalla alayka ahadun illa salla alayhi sab'una alfa malakin amul kenn ku julli ci yow Muhammad lu dul ne juróom-ñaar fukki junni malaayika julli nañ ci moom juróom-ñaar fukki junni ci ay malaayika waxoon naa leen ko keroog boo ne sallallahu ala Muhammad juróom-ñaar fukki junni malaayika yow dinañ julli ci yow wa man salla alayhi malaayikatu malaayika yooyu bu jullee ci yow nag juróom-ñaar fukki junni malaayika mën nañoo bokk di ñaanal ab jaam boo déggee julli mooy ñaan gi lay ñaanal njëgalu yàlla te yàlla du la jégal wa man salla alayhi malaayikatu bu la malaayika yooyu nag jullee ci yow kaana min ahlil janna nee nga bokk ci njooñ àjjana kon képp koo xam ne rek daa taxoo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooka jàppal ne kii ci waa àjjana la bokk loolu moom mën naa kitaabu ne ci waa àjjana la bokk dafa am ku ñëw ci benn nitu yàlla ne ko man de damaa bëggoon a xam ndax ci waa àjjana laa bokk wala man ndax ci waa sawara laa bokk daa bëggoon a xam ndax moom ci waa àjjana laa bokk wala ndax ci waa sawara la bokk ba ma waxee loolu nitu yàlla ga ne ko mën naa la wax lenn bu fekkee ne yow sa jëmmi bopp yaa ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam foo toll na la wóor ne ci waa àjjana nga bokk waaye fekkee ne say dog mbirum julli ci Yonent sallallahu alayhi wasallam boole ko say mbir ak jaamu yàlla goo mën def na ko ca waa sawara nga bokk kooka tàmbalee jooy yu métte métte daan ne ko nag maa ngi bëgg a xam ana lan moo tax nga wax ne képp kuy doxal salaatu ala nabi ci waa àjjana nga bokk waaye ku ko doon doxal bokkoo ci mu ne ko yàlla suñ borom subhanahu wa taala waxtu wooy julli ci Yonent sallallahu alayhi wasallam yaa ngi ko defandoog moom donte bokkoo leen ni mu ko defee yàlla du noppaloom du tay seconde bu ne waxtu wu nekk yàlla temps amu ci wax espace amatu moom mi ngi julli ci Yonent sallallahu alayhi wasallam di ko doon nee na saa boo koy wax nag yaa ngi koy defandoog suñ borom te nee na jaam bi du defandoog suñ borom jaam bu nar a texee di du bokk lu muy defandoog yàlla jaam bu nar a texee di nee na ki nar a texee di nag du bokk lu muy defandoog yàlla bu koy fay moom du ca sawar moo tax ku bokk looy defandoog yàlla rek nee na la wóor ne yow ci waa àjjana nga bokk yàlla digal na la julli wut
inna salaata tanhaa anil fahsaa'i wal munkar waaw yàlla digal na la zikrullaay tudd yàlla yàlla def ko waaw yàlla digal na la natt azaka yàlla digal na la julli digal na la koor aj màkka man ya'budu rabba haazal bayti loolu yépp nag suñ boroom defu ko waaye ana lan la suñ boroom wax ne moo koy def mooy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima yàlla nee na man ak samay malaayika danañ julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon yéen ñi gëm yàlla na ngeen julli ci moom te sëlmal yéen ñi gëm kon julli leen ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te sëlmal ci moom loolu yaakaar naa lu ko gën a kawe amut lu ko gën a kawe lool noonu ku toll ni yàlla suñ borom subhanahu wa taala xool ab jaamam mu di julli ci moom di ko ñaanal mu jitteel ko ngir lan sopp gum sopp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te Sëñ Tuubaa ne woon muhammadun misaaluhu lam yaati fii ma mada wa abadan la yaati koo xam ne maanaam kenn mënu koo misaal moo xam te la ñu njëkk la wala la mujj yëpp kenn mënta misaal jëmmi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam ne sax Sëñ Musaa Ka wax ne sax kàkkatar li muy mën a soppeeku nga xam ne bu ñëwoon léegi ci mbind mi day mel ni mbind mi nga xam fu mu taxaw rek day nduróog loola nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko raw nu ko neex laan mel bu ko neexee xees bu ko neexee ñuul bu ko neex mel xeet yépp ci àdduna boo gisee ñu naan chinois nangam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xeet bu ko neex nduru bu ko defee mu feeñoo la ci jëm yooyu feeñoo la tubaab feeñoo la nangam feeñoo la nit ku ñuul ci wolof ni yow Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax moo boole xeet yooyu yépp nga xam ne wax na ci benn hadis ne man ra'ani fil manami faqad ra'ani fa inna saytaana laa yatamasalu bi képp ku gént gis ma man Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku gént gis ma ci ay nelaw ne la jàppal ne man nga gis ndax saytaane mënu ko misaal ne képp koo xam ne rek daa tëdd ba guddi mu gént gis jëmmi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku na sant yàlla bu baax xam ne gis na jëmmi Yonent bi te nee na képp ku gént gis ma bala ngaa faati ma gis jëxëran te nee na ku xas a gént gis ma doo dem sawar Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku nar a dem tàbbi sawar du ko gis kon loolu waran koy ñaan ñun ñëpp kenn ku nekk di ñaan gént gis jëmmi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te xam ne boo ko defee tawfiix la ju kawe ak dolli ko siñ saam di xam ne wàllu sax fekk demul ba gént gis Yonent bi wala mu gis ko gis rek ndax wax na ne seetaan mun ko misaal fekk gisul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku maanaam weesugut ak yàqule waaye ku xas a gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dootoo yàqule faw loolu lu wér a wér la xam ne xoolal wàllu ni mu kawee ak maqaam yeneen yàlla may am na ci wàllu yu bari amuñu maqaam gis jëmmam jëxëran loolu cay gént leen koy waaye nag am na yoonu gaaw yoo xamante ni képp koo taxoo lu mel ne xasida yi Sëriñ Tuubaa mën naa cee lim yenn cay xasida ku leen taxoo waxuma gént gis Yonent bi waaye mën nga koo gis jëxëran lu mel ni jaalibatul maraaxib lu mel ni nga xam ne maraaxib nga xam ne di ko Sëriñ Tuubaa bindee ba noppi te lépp salaatu ala nabi la dafa wax ne xaaral ma topp day toppandoo imaam Jazoli moo taari dalaa'ilul xayraat téere bu am solo dinaa ci dikk après Sëriñ Tuubaa danoon day toppandoo borom Jazoli imaam Jazoli bu bindee dalaa'ilul xayraat da ko sànni ci géej gi mbind bi dellusiwaat ci moom coow la fab jaalibatul maraaxibi sànni ci dex ga yóbbul mawaahibi ne yàlla maa ngi toppandoo Jazoli dalaa'ilul xayraat fii nuzuli su dellu see fi man te tooyul raaful ma xam ne nangu ne sëriñ ba sooful ba mu demee banaa ko ab sàndara bu tudd Muusa moo ko for jox ba mu mel ni tey la ko sëriñ ba taalif mu xam ne nangu ne sëriñ Baay aarif caro la taalif rabbana axrijna min haazihil qaryat isxarajna ba mu woyee ba ca ilaa Tubaaya wa salliman daaru salaam fabraya nga xam ne ci la Sëriñ Tuubaa ci la ko yàlla xamal ne tukki géej gi mat na te yàlla nangul na la ko ci Jaalibatul Maraaxib te Jaalibatul Maraaxib boo see murid di ko jàng di ab aal yu kawe lépp sa atuwaa nabil te xaal ji ko Sëriñ Tuubaa binde ci Yonent sansa moo kawe Dalaa'ilul Xayraat di téereb sa atuwaa nabi tey mooy suñ deuxième partie mu demee ba ci kanam dana gën a leer Dalaa'ilul Xayraat googu di téere bu am solo boo demee ci
suñ mbokki muxaddam yi tijaan yi fonk nañ ko lool dañ koy juróom-ñaari xaaj di ko jàng. Dalaa'ilul Xayraat imaam Jazuli bi ñu koy bind dafa demoon nee nañ ci benn teen bu mu demoon am na ñooy doon wëggi xar waaye daal mi ngi doon root ci teen bi fa ko yàlla dégalee pingub teen bi mooy baag bi maanaam moo dagg buum googu bi mu daggee mu tàbbi ci biir teen bi dafa mu jugee sori na te boobu teen boobu la mën a roote mu jaaxle lool tiim teen bi benn soxna romb ko fa ne ko góor gi nuyu ko ne ko góor gi lu doon sa yitte mu wax ko yitteem waaye nee soxna si ne ko ndaw góor gu sori yàlla la ko ndaw góor goo xam dafa sori yàlla ne ko àndul mu àndu soxna si ne bismillah julli ci yéen sallam teen bi fuur ba egsi ci fi nekk mu duy ay paanam duy ay bagaanam ba mu kii soxna si waxaat teen bi door a wàccaat mu ne ko jërëjëf sëñ maa ngi dem soxna si ne ko nag sëñ bi ne ko bala ngaa dem nag di ma wax imaam Jazuli ne ko di ma wax lan moo la may maqaamu mi nga amee soxna sa ne ko julli bari lu may bi kasarati salaatu nabi bari lu may julli ci yéen saa moo may de imaam Jazuli laa tëju atum yàlla di bind salaatu gum xam ak gum xamut gu ne ci xelam ba mu demee ba loola jeex mu jël ko sànni ko ci géej gi bind mi di dox ba egsi ci moom Sëñ Tuubaa rek ba mu ko defee ca Gabon ab sàndara bu tudd Moussa moo for xasida ak Jaalibatul Maraaxib indil ko Mafaatihul Bichri di téere boo xam ne Sëriñ Abdou Khadir Mbàkke nee na boo demee téere An-Nahjul Qayyim ila maarifati xasaa'idi Seyxul Xadim lépp salaatu ala nabi la boo ko jàngee ba noppi yaa ngi mel ni liiru yonent bi door a gën a jamono ci bàkkaar Sëriñ Saalix waxoon na wax ju siiw ci jamonoom ne képp ku jàng Mafaatihul Bichri ba noppi koo nuyu yàlla jégal ko képp koo xam ne jox nga wol yàlla jégal ko xasida yooyu benn bu ci nekk bëgg nañ cee dikk benn par benn lu mel ni Muqaddimatul Xidma nga xam ne Sëñ Tuubaa nee na moo sabab sama tukkib géej wa min asbaabi taxarrubi fil bahri barakaati haazihil muqaddima mu ne sama tukkib géej gi li muy rëy rëy bu ci génnewoon yoolu xasida gi lu may jaral seqib jéego amut te Muqaddimatul Xidma googu mooy xasidaak mooy liggéey Sëñ Tuubaa bi la Sëñ Tuubaa wax moo ko sabab te lépp salaatu ala nabi la kon mbokk yi nga xool Ahmadu Muxniyan soo ko day jàng rek yéen sansam da lay wër te nee na boo toflee moom la dal soxna Abi Mbàkke moom Sëñ Baaram Sëñ Tuubaa moo ñu ko waxoon ne soxna Faat Jama ko wax te Sëñ Tuubaa ko kon loolu nekk na loo xamante ni lu mat a taxawal la lu mat a jàpp la mbokk yi daal ak dund saxut doomu aadama dundam dafa niiw lool te deete ko jege lool nekk lu gaaw lool fal mawt aqrabu lu ñu jege la dee wa adduha wa amara wa baxtatan yaati wa ma anu mafar te buy dikke kat ci mbetteel képp lay ñëwee loo xam ne nag ci mbetteel lay dikke jaam bi war na koy fuglu fu mu toll du ci bàyyi xel waaye waajal dee nag lu ci gën salaatu ala bi amul Sëñ Tuubaa ne ku bëgg a mucc ci mbugalum bàmmel ne na ngay taqoo di julli ci Yonent sallam ak di def istixfaar lu bari mooy astaxfirullah azim salaatu nag istixfaar ci biiram laa ilaaha illa mi ngi ci biiram wax naa ko keroog ne dinaa ci ñëw lépp a ngi ci biiram saa boo jullee ci Yonent sallam lépp a ngi ci biiram te nee na saa boo jullee ci man benn yoon yàlla julli ci yow fukk nee na boo jullee fukk yàlla julli téeméer nga julli téeméer yàlla julli ci yow junni daal lay jéggal gu dog seddaloo ko malaayika yépp ne diw doomi diw jéggal naa ko mbokk yi wax dëgg fa nag jaam bi buy dund ci àdduna am bonus yu mel nii war na ci mën a góorgóorlu bu baax wa arxabul asyaai lil amwaati raddun ila dunya ma xayaat boo nekk ci Masaalikul Jinaan gën ngaa xemme mi yëf ñeel way faatu yi mooy dellusiwaat àdduna ko ci noonu pëkk ci ñoom lu mu la mooy dellusiwaat donte sax li amalu saariya wala sooy xatum donte as ndiir benn seconde la sax ñu jaam ko yàlla tudd ci yàlla wala ñu julli ñaar rakka nee na ñoom loolu leen bëgg ñoom waaye ñoom ne tawfiq jooju amatu ko ñun ñoo ko am xanaa tawfiq dañuy am mooy dañuy dese mooy nga di leen ñaanal def salaatu ala nabi di leen ñaan boobaa day mel ni rek ñoom ñoo ko jëf waaye bu dul loola ñun ñii nag ñoo am importance yi ñoo am ak dund di noyyi te xamuñu importance yi waaye nit ñi faatu tey ji yàlla day dindi kiiraay ci ñoom nga xam ne baatin nit ku faatu maam yàlla da koy ubbi lépp mu feeñ ci moom ñooñu nag ñooy xam ana njariñal li nga nekkoon ci àdduna te xamu ko bu ko fee nag rëccu day fekk jëf wees kon ñun ñi ci toll nan góorgóorlu bu baax a baax góorgóorlu waat ci asalaatu ala nabi kon mbokki taalibe yi mu mel ni nag
danoo bëgg a yemandi foofu rek bu ñëwee ba ci troisième partie bi incha allah mu gën ko yaatal ci compte bi di Alwadud TV ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu